bismillahi rahmaani rahim temps baa ngi noonu ak taqwim calendrier pour ñu xam temps bi le temps relatif pour ñu xam temps bi il faut ñu utiliser lu mel ni calendrier wala montre wala yeneen yu mel ni ñoom ak taqwimu romi yu allazi kaana musta'malan calendrier romain bi nga xam ni moom lañ doon utiliser qabla i'adati taskilihi awa réforme beneen boobu di ñëw min qibali Jules César bi ancien romain doon utiliser avant Jules César di ko sensé kaane nekkoon na hasa taqwim calendrier boobu mubtadi an mi nga commencé woon min sehri azar te mooy sehru maris ci weeru mars moo doon premier mois de mars moo doon premier mois calendrier bi nga xam ni moom ancien romain moom lañ doon utiliser jële ko ci grec yi wa kaana sehru mars nee na weeru mois de mars bi nekkoon na 31 jours weeru avril bi ci topp nekk 29 jours mois de mai nekk 31 jours weer bi nga xam ne mooy juin nekk 29 jours weer bii di juillet nekkoon na 31 jours waaye mois bii di août nekkoon na 29 jours weer bi nga xam ne mooy septembre nekkoon encore 29 jours bi nga xam ne mooy mois de octobre nekkoon 31 jours novembre ci boppam nekkoon 29 jours décembre ci boppam nekkoon 29 jours encore mois de janvier encore nekk 29 jours weer bi nga xam ne mooy mois de avril nekk 29 jours encore nga boole lépp mu jox la 355 jours kon calendrier bi nga xam ni moom lañ doon utiliser ci romain yi ñu jële ko ci grec yi muy bu yàgg avant Jules César di sensé calendrier bi mi ngi nekk at mi ngi nekkoon 300 fan ak juróom fukki fan ak juróom 355 jours kon boo ko seetee at bi ñu utiliser nii moo gën a bari aywa wa fa fi aami 753 ci 753 qabla al milad avant yonent yàlla Isa di gane àdduna juróom ñaari téeméeri at ak juróom fukki at ak ñett avant yonent yàlla Isa di gane àdduna amoon na ñaari seex bu ñu wax Romulus ak Romulus ñoom ñoo sos empire romain bi nga xam ne moom la ñuy continuer ñu ne romain yi foofu la commencé woon du tee nag Rome ñoom ñooy Banu Asfar mën nga topp seeni maam ba ci yonent yàlla Ishaq yonent yàlla Ibrahim waaye empire romain bii ñuy wax nii Romulus ak Romulus ñoo ko sos bañ ko sosee teg nañ juróom ñaari téeméeri at ak juróom fukki at ak ñett yonent yàlla Isa door a gane àdduna ñoom bañ dawalee ba am 707 ans juróom ñaari téeméeri at ak juróom ñaari at ci la benn premier ministre ci seen empire bu ñu wax Jules César ci la changé calendrier boobu bi mu ko changé mu changé fani at bi ak commencement at bi mu def commencement at bi mu commencé ci octobre moo doon premier mois dernier mois nekkoon septembre aywa boobu octobre ci boppam nga xam ne mooy premier mois 30 jours la bi nga xam ne moom mooy novembre nekk 30 jours bi nga xam ne mooy décembre nekk 31 jours bi nga xam ne mooy janvier nekk 31 jours et mois de février moom lañ tudde woon l'année bissextile lu muy tegtale année bu ëpp ama kabisa fan yi day dooleeku c'est-à-dire 4 ans yu nekk moom mois de février da ko def muy 29 jours bu ñu amee 4 ans mais yeneen ñetti at yi ko jiit yëpp 28 jours lay doon 28 jours kese lay doon bu ñu doxee 4 ans mu nekk 29 jours ay mois de mars nekk 31 jours ci calendrier Jules César bi mois de avril nekk 30 jours et mois de juin mois de mai nekk 30 jours mois de avril moo doon 30 jours mois de mai mois de juin nekk 31 jours mois de juillet nekk 30 jours mois de août encore nekk 30 jours septembre nekk 31 jours
at mi jeex nga boole ko muy 365 jours di ñetti téeméer fan ak juróom-benn fukk ak juróom aywa kon at bi noonu la deme woon bi ñu dawalee ba 1582 ginnaaw bi yent yàlla Isa gane àdduna ba am junni at ak juróomi téeméer ak juróom-ñetti fukki at ak ñaar ku ñu wax Pape Grégoire XIII ci gouvernement catholique protestant mu daal di changé fin d'année bi yóbbu ko ci 31 décembre bu ko defee mois de janvier nekk première moom la ñu continuer di ko jëfandikoo ci réew yu bari ba léegi nii réew yooyu ñu ko jëfandikoo ci seen ci wàllu temps bi seen activité temporelle ñu koy jëfandikoo bu at bi jeexee ñu ne fii la at bi jeexee yam na 1950 1952 jàll ci beneen at ayo kon boo ko seetee Pape Grégoire toxal na fin de at bi mais toxalul changé wul fani at bi 365 jours yamoon rek ci la ko bàyyi moo xam Pape Grégoire la wala César amu ci kenn ku changé année bissextile bi kenn changé wu ko ci dañoo bàyyi ci février mu nekk ko toujours bu amee 29 jours bu amee 29 jours par 4 ans bu dul loolu mu nekk 28 jours boobu kenn changé ko noonu lañ ko bàyyi changement bi ci am mooy mois de février léegi dafa nekk 2 mois ci calendrier grégorien bi mu nekk 2 mois fekk mi ngi nekkoon 5 mois ci calendrier bi aywa bu fekkee ni moom da ko changé kee da ko changé mu nekk 5 mois kii changé ko def ko lan 2 mois moom mois de février mais pour mu am 4 ans yónnee mu changé nekk lan 29 jours boobu kenn changé ko ci ñoom noonu lañ ko bàyyi mu nekk lu ñu jëfandikoo avant yontu yàlla gi Isa di gane àdduna ñeent fukki at ak juróom benn ñu kon ne di ko jëfandikoo bu yontu yàlla Isa gane àdduna ñu kon ne di ko jëfandikoo ba mu am 1628 parce que ci 1582 ci la ko Pape Grégoire changé donc at bee calendrier bi jëfandikoo nañ ko junni at ak juróom benn téeméer ak ñaar fukki at ak juróom-ñett ñu door ko changé mais bi nga xamee ni Pape Grégoire changé na at calendrier bi bañ ko commencé jëfandikoo ak léegi mi ngi toll ci 438 ans ñeenti téeméeri at ak fanweer ak juróom-ñett ci diggante boobu ci lañu jëfandikoo calendrier bi kon calendrier bi romain bu njëkk ba ancien romain moo gën a yàgg ñee changé nañ ko ñu jëfandikoo ko junni at ak juróom-benn téeméer ak ñaar fukki at ak juróom-ñett ginnaaw biñ ko changé muy calendrier grégorien biñ ko commencé utiliser ak léegi ñeenti téeméeri at la ak fanweer ak juróom-ñett